Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Habibou Mbacké mi nga xam ne mooy njiiteel Touba Ca Kanam ak jawrinam sëñ Abdou Lahad Habibou ak président Abdou Fatah mi nga xam ne mooy président Touba Ca Kanam di nuyu mboolem mi nga xam ne teew nañ fi bu ma waxee sëñ Cheikhouna Douyoly ak sëñ Baara mi nekk sama càmmoñ sëñ Khadim Diouf sëñ Mame Mbaye Sylla ak sëñ Modou Bousso ak sëñ Modou Dieng nuyu ñi fi teew ñëpp ci waa Wallu ak Yeete di kuréel goo xam ne kuréel gu jaxasoo la ak Touba Ca Kanam gannaaw loolu comme ni ngeen koo xamee rek Touba Ca Kanam nekk kuréel goo xam ne lépp luy jëmale Touba Ca Kanam ci la nekk ci biir loolu yàgg nañoo mébét li nga xam ne mooy ay corbillard depuis boo xam ne yàgg na bi loolu amee nag yàlla def ñu waxtaanoon ci ak ñi nga xam ne mooy suñ waa mbokk yi nekk diaspora bi ñu waxtaanee ak ñoom ci loolu ñu nekkoon di ñu ko wutal bu yàgg ba léegi bi yàlla defee ñu andi ko tombeek nag waa Wallu ak Yeete ñoom tamit ñëwoon fi doon sàkk lu mel noonu ci ñun te mu mel ne waa Wallu ak Yeete ak Touba Ca Kanam yàgg nañoo liggéey ci social ak yeneen muy kuréel goo xam ne tamit gis nañ seen taxawaay ci dëkk bi te Touba Ca Kanam ku nekk xam na ne ni mu ñëwee mooy mboolem kuréel yi nga xam ne fekk na leen ci dëkk bi ku ci nekk la nga nekk di ci yëngatu daf la ciy fekk di la jàppale mel ne da nga ko cee wut kon Touba Ca Kanam nekkul kuréel goo xam ne dafa limité wu maanaam dafa yaatal buñ ko mënee wax bopp saxaar la dafa am wagon yu bari boo xoolee lu mel ne xidma wala yeneen ak yeneen mën naa fee lim yu bari waaye Wallu ak Yeete gi daa bokk ci yooyu ñoo xamante ne bi dañuy liggéey ak Touba Ca Kanam ci ndimbal kon daal li nga xam ne mooy dëgg-dëgg jataay bi mooy Touba Ca Kanam fas na yéene jébbal oto bii nga xamante ne bii mooy corbillard bi ñii nga xam ne ñooy waa Wallu ak Yeete ngir jàppale leen ko ci liggéey bu am solo bi ñuy def kon daal lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ne nee nañu woon ma jàllale ko ci turu Touba Ca Kanam di sant bu baax di gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi waaye di sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñooy waa Wallu ak Yeete jërëjëf. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. suñu mbokki taalibe yi suñu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko suñu borom gën ko fee yàggal te dolli ko wér dëral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal maamam ju tedd ci suñu borom defal ko kattan ba mu def ko dañ ànd koog moom. waaye noonu la ñuy nuyoo jëwriñi Touba Ca Kanam Serigne Habibou buñ ko tuddee ci kilifa yi dafa mel ne danañ tuddaale ñëpp waaye noonu la ñuy nuyoo tamit mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi yëpp waaye buñ ci tuddee Serigne Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñi donga yi tamit day mel ne dana yóbbaale ñëpp waaye kon noonu la ñuy nuyoo tamit waa Wallu ak Yeete ci njiital président association Wallu ak Yeete muy sëñ Sidi Bara mi kon moom it day mel ne dana yóbbaale mboolem waa Wallu ak Yeete yi di am mbégte bu baax waaye di am kontante bu baax di sant yàlla bu baax di sant sëriñ bi ci bisub tey bii nga xam ne moom la ñu daje fii muy lenn ci li nga xam ne association Wallu ak Yeete bokk na ci ay taxawaayam ci liggéey yu muy def ci dëkk bi tey di ci benn pàcc muy lu jëm ci wàllu corbillard yooyu nga xam ne doon nañ ci dox ay jéego ba am ci fuñ ci tolloon tey jii ñu amaat jéego buñ yéene woon seqiwaat ko doxaat ko yokk ko ci lañ jotoon a def te suñu borom dogal nag première jéego ba bàyyi ko ci kuréel gi nga xam ne mooy Touba Ca Kanam kon loolu la muy wane rek mooy Touba Ca Kanam ji ñu wax kon ku ko doon dégg xam nga ne
loola mooy li wér te ñun waa Walloog Yeete ñun xam nañ ko ndax gannaaw boo xam ne jotoon nañu am objectif bëggoon 10 corbillard jot cee am ñaar amum néggandiku ñu jaajuwaat bi ñu jógee ne war nañoo fexe amaat 8 corbillard yoo xam ne dana tax liggéey bi ñu yéenee def ci dëkk bi ñu man ko am na fu bari fu ñu dem sàkku fa waaye noonu lañ ñëwee ci Touba ci kanam sàkku fa waaye Touba ci kanam mooy ki njëkk a tontu waaye mooy ki njëkk a joxe kon loolu day wane ne kon Touba ci kanam moom fi mu ne keneen ku ñëwiti jeneen a ngoog waaye Touba ci kanam mooy ki ci njëkk ndax moo njëkk a joxe te joxe lu concret loo xam ne mooy lañ doon soxla kon dañuy sant yàlla bu baax tey sant sëriñ bi waaye di sant nag mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci Touba ci kanam di wax ne waa Walloog Yeete lii de aw sas la ndax kuréel gu toll ne Touba ci kanam day waxuma la mu wóolu la wala mu am ci yaakaar ci yow ba di la teg loxo waaye ñu yëg ne bokk nga ca te yaa nga fay def dara te waa Touba ci kanam wóolu la rek doy na aw sas waaye doy na ab soññee kon bu fekkee da ngeen a ne ci dara di ca nab nabi ñu yàgg cee ànd ak yéen nag mooy Touba ci kanam rawatina commission sociale ak ci yu bari lu mel nii am ay bokki taalibe yoo xam ne ñi ngi ci diaspora bi dajale seenu ñaq ak seen yéene coono yi ñu nekkee ci ni tukki méttee yëkkati lu toll ne oto yónnee ko mu jëm si Touba mu doon loo xam ne nii sëriñ bee ko tax a jóg mu egg si ñu teg ko ci loxol Touba ci kanam Touba ci kanam it xoolaat leen wóoluwaat leen teg ko ci seen loxo loolu moom aw sas la moom kon li nga xam ne moom la ci Touba ci kanam yaakaar waa ak taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon sonne lañ ci séentu kon aw sas la woo xam ne yéen mboolem waa Walloog Yeete topp bi ngeen ko waaye war nañ cee def suñu kemtalaayal kattan ba du booy te it mboolem waa Walloog Yeete tamit ak mboolem fu ab taalibe nekkit kon war naa xam ne la muy sonne ci Touba ci kanam wala la muy toogee di gis waa Touba ci kanam di def ñu naan Touba ci kanam jàmbaar la kon xam ngeen ne jàmbaar lay kese doxalul liggéey bi ay jàmbaar lañ bu ñëpp defoon ne yéen ndax yow mi wax loola kon def nga ne ñoom kon kenn ku nekk war naa soññi boppam soññi ak njabootam soññi képp ku yaakaar ne dana ko déglu ci mu dugal loxoom ci liggéey bii nga xam ne mooy Touba ci kanam ku dara warul amut ku mënul dara amut kenn ku nekk nag la la war boo ci defee la nga mën rek wàcc nga Touba ci kanam lim soxla bari na soxla na borom xam-xam soxla na borom xalaat waaye soxla na ko am dooleem te ñëw mën caa joxe kemtalaayal kattan soxla na it nag borom wërsëg bu kenn xeeb bu kenn yëm waaye bu kenn nangu ku def bala kenn ku nekk na soññi boppam soññi njabootam ci Touba ci kanam gii ndax bàyyiwut lenn lépp luy jëmale Touba ci kanam wala lépp loo xam ne aw askanam soxla na ko Touba ci kanam ma nga cay dugal loxoom ma nga cay bàyyi xel waaye ma ngay fekk ña nga xam ne ña nga cay dox di ca yëngu mu di leen doole di leen teg di leen doole di leen yokk loxo di leen yokk doole kon nag ñuy soññi suñu bopp waaye di soññi ñi ñu war a soññi sant Touba ci kanam nag sant suñu bopp la rek ndax ku nekk ci waar bañ fekk la fa jox la pot ndox ne la góorgóorlul waroon naan ndox ma rek toog kon da ngaa war a gën a takkaat sa ndigg te xam ne ki la jox ndox dalaa soññi kon ñi ngi sant yàlla bu baax di sant Touba ci kanam di wax ne it waaye Walloog Yeete ñu gën a def pastéef ci liñ gis ñu jot koo doxee diirub juróom-ñetti at yi jàll ci kuréel gi ci mboolem lu ñu mas a dugg wala ñu dugal ci suñu loxo pastéef boobu nañ ko yokk ci corbillard bii ndax bii kat mooy bi njëkk te it bii bu génnee ñëpp danañ ci teg seen bët ñëpp danañ ko dégg waaye nag doxal yi ñu wax ne danañ ko def mooy fas nañ ko yéenee yor képp koo xam ne néew ji doole nga soxla ko ak ngay am borom doole koo mën a doon ñëpp danañ ci yem wàccuwaay ku ko soxla danañ la ko jox ci kemtalaayal kàttan tey duñ ci tobbil kenn aw sas loolu lañ wax duñ ci tobbil kenn aw sas ne ku ko soxla lii nga ciy joxe danañ tàllal loxo nag ndax association lañ yor te ci ay ndimbal rek lay dox képp ku yëkkati dara def ci loo ca def rek daañu ko jël dimbandikoo ko waaye la ca war kuréel gi moo fas yéene jaayante yor ko di ko doxal ñi man di yóbbaale ñi tële loolu lañ wax te loolu lañ fas yéene di wax depuis ñu jógee ba nëgëni loolu it lañ fas yéene dox bu ko defee képp kuy dégg xam ne corbillard yi nga xam ne Walloog Yeete nga ko yor tobbuliñ ci kenn aw sas képp koo xam ne soxla nga ko danañ fexe ba ñëpp xam fam nekk bu dee numéro bu ñuy joxe ñu joxe ko donte kon nag gis nañ ne demande bi moom benn xëy na dana ci néew waaye Touba ci kanam mooy ki njëkk a joxe ñi ngi soññi nag ñeneen ñi nga xam ne yónnee woon nañ leen ay lettre waaye ñi ngi fàttali tey soññi ñi nga xam ne it àggaguñ ci ñoom di wax ne Walloog Yeete mi ngi leen di tàllal loxo ngir lii nga xam ne ni kenn mucc ci kenn ku nekk am nga oto bu baax am nga kër gu baax waaye gisaguma kenn ku fàggu boo faatoo oto bi lay jël yóbbu la te mënta ñàkk te kon nag lii ku ci def sa loxo ba oto yi taxaw ba mën a jàppandi bis buñ ca àggee yaakaar naa ne du mën a ñàkk danga ko soxla woo waaye noonu nag la ñuy sant mbokk yi nga xam ne bañ ko ndikkee yëkkati ba nëgëni ñoom lañ ko àndal surtout muy waa diaspora bi comme ni ko sëñ bi waxee sànq waa diaspora bi murit ndigal sax ci delloo njukkal Serigne Touba ak mboolem kuréel yi nga xam ne àndoon nañ ko ak ñoom ba fi mu ne ñu continuer ànd ko ak ñoom ba ci niñ ko fas yéenee yore noonu lañ koy àndee ak ñoom
kon ñooñu dañuy sant leen gërëm leen xam ne jëf jii kenn jiitu leen ci waaye kenn mënu leen ci duñ ci def duñ ci wax lépp loo xam ne nii luñ waxtaane ak ñoom la te lii lañ waxtaane woon ak ñoom mooy danañ ko fas yéene yor fexe néew ji doole ji di ci jot fexe ki am doole di ci jot kon nag benn doyut soxla nañ ci juróom-ñett képp ku di taalibe te yor oto bu ko man ñu ngi lay continuer di la tàllal loxo te xam ne ni ñu ko sëñ bi waxee woon bañ fa demee yeesal ndigal li penc mu ne bu mënee am benn ku ko mën a defal ci sa bopp sam pencum bopp sax nga def ko loolu daal bokk na ci kàddu yi te xam naa ne li ñu ma santoon ngir ma wax ko lépp lott naa ci waaye cant gi tàmbale na ci ngërëm Touba ci kanam ak kilifay Touba ci kanam yi ak ñi seqal liggéey bi waaye nag cant tamit aku sas woo xam ne maa ngi koy ñaax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal wàllu yeete di xam ne lii de aw sas la te gor moom ku ko sas yaakaar naa war na caa def kémte layel kàttanam wasalaamaaleykum wa rahmatullah Touba bu baax a baax di santaat nag waa Touba ci kanam yëpp rek nun waa Touba ñun ñëpp rek waa Touba ci kanam ñun ñëpp rek te soññi sama bopp di soññ ñëpp it nag rek ci li ñu nekk ñu wéy ci te sax ci te bu nu ci kenn di mën a jële te mooy jubal tey jubbante tey dimbalee itam ni ñuy koy defee sëñ Touba la ñuy liggéeyal buñ xool kenn buñ déglu kenn buñ geesu kenn nañ dox tey wéy rek noo ngi sant bu baax nag ci it maanaam jébbal gi ñu ko jébbal sunu association bii di Wallogo Yeete te di soññi sama bopp di leen soññi ñoom itam ci yoon wi nga xam ne moom la Touba ci kanam aw te mel na ne ñoom it ci lañ xaw tàmbalee ñu wéy ci ñoom itam ndax day mel ne man sama gisin mooy Touba ca kanam mooy président bi waaye war naa am ay ambassade kenn ku ci ne ci mbooloo yi nekk ci Touba kenn ku ne bànqaas ba mu nekk daf caa war a jàpp lam ca man Touba ca kanam di ko ci jàppale mu saytu ko ni ko ni Touba ci kanam di saytoo mbooloo mi suñ ko defee maanaam dañu mel ne dañuy yor gouvernement boo xam ne lépp day matale waaw kenn ku ne fa nga nekk fa maanaam ci wàll nga féete fa nekk fa ab ministre ci wàll woowa nga xam ne lépp lu ñuy doxal ca loola da nga koy doxal ni mu ware buñ ko defee yàlla mën na noo jàppale ba liñ bëgg ci Touba mu gaaw a am di soññiwaat nag mboolem taalibe yi Touba ca kanam daa mel ne wax dëgg yàlla des na ci nin ci war a sóoboo ndax bañ dalee woote millions yi murid yi ñu soxla te lu ko ñett te am fi te mënuñoo fexe ba am ko war na noo seetaat suñu bopp te gën a jaajuwaat noo ngi soññ ñëpp di soññ suñu bopp di ñaan suñu borom mu jàppale nu nag kàttanal nu ban man koo eggale ci nañ ko bëggee barke borom Touba.